waaw comme ni ñu ko doon waxee rek yéen ñi topp si YouTube bi am nañu compte TikTok MD Le Patriote yéen tamit yi nga xam yéen topp si TikTok bi am nañu seen YouTube MD Le Patriote ku dem si YouTube bi di nga ko fa fekk ku dem si TikTok bi tamit boo tapee tur yooyu ma la wax rek daal dañu fa fekk incha allah. waaw tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy waa Yewwi Askan bi déposé woon nañ pour def rassemblement place de la nation mais préfet da leen a gàntal waaw. am na ay raisons yu mu wax nag nee na chantier BRT bi ak yenn travaux yi nga xam ne pour défilé 4 avril bi la waaw mën na am nag am na raison mën na am tamit politique lax na si ndax xam nañ ni yàgg nañoo xam ne préfet moom des fois ay été di manifester yoo xam ne si tegu ko fenn mais li ci mën a am rek mooy foofu kese nekkul place boo xam ne dañ fa war a manifester donte symbole bu rëy la ci kii nga xam ne buñ fa taxawee nañ am jëmm ju kii mais dañu xooli feneen ba jëmmal suñu bopp daal waaw ba ñoom ñu jëmmal seen bopp ba état bi xam ne ñoom li ñuy manifester daal seen message daal àgg fañ bëgg mu àgg kooku am na solo. beneen bi tamit nee nañ waa Kër Massar tamit Pire yu nekk foofu tamit gàntal nañ leen manifestation yi bi ñu koy gàntal rek mooy indi pëccoxoo parce que ba ngay tere nit mu fippu léegi nga indi naaxu gendarme wala naaxu GMI ñu fay door lacrymogène léegi nag bu fekkoon autorisé nga leen jël GMI yooyu ñu accompagner leen boobaa bal du tàkk saga du xeeñ te dinañ manifester wax liñ bëgg a wax te coow du jib mais nag buñ indee affaire pëccoxoo rek mooy waral ñi jàpp fii ñi jàpp fi waaw nañ ci kii bàyyi xel bu baax a baax. Ismaïla Madior Fall nee nañ fexe ba seen candidat jàppale ko ba 2024 Ismaïla Madior Fall moom ministre de la justice la wala moom directeur de campagne la wala lan la moom looloo moo jaaxal quoi. waaw beneen bi stop muy suñu dëkk bu sell ba Tivaouane bu ñu fay dégg ay affaire quoi xale bu ñu rayoon tayaat ñu jiñ ko tantam yooyu daal daawul am foofu te léegi mu fay am te bu boobaa dina jaaxal nit ñi bu nekkoon suñu taxaw seetlu nga am mbégte bu baax jaa ngi